asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara seen mbokk Ahmadou Bass di ziara bu baax sëñ Abdou Samad nag di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix bu baax. démb ba tey noo ngi bëgg a yëkkati suñu kàddu àddu ci taxawaay bu am solo boobu yi nga xam ne amaloon na ko foofee ci mbirum sëñ Cheikh Bara Ndiaye. yàlla dogal na bi muy dem sawu man mi àndal naa ci yoonam woowu. yéene nag ji ko taxan a jóg yéene ju rëy rëy la te itam gis-gis bu yaatu te sori ak yittewoo gu mu yittewoo mbirum yoon wi ak mboolem njabootu yoon wi yitte jooju moo ko buurloo te it moo ko jógloo ku xamit Sëñ Abdou Samad xam ne loolu du gan ci moom tàmbulewut ci Sëñ Cheikh Bara yàgg naa dem ci barab yu mel noonu di nemmeeku ñi nattu wàcc ci seen kaw wéttalikoonte ak ñoom defal leen ñaanal leen digal leen ba noppi lu ca wàcc taxawaay ak jéego mu di ko def ba yàlla may leen aafiya may leen ak boyal. sëriñ Cheikh Bara it bi mbir mi ëgsee ci kawam la ko ci sëriñ bi digalan mu dox ko loola dox na ko ba mat sëkk jugaat itam ci ay jéego ginnaaw bi mu yëgee ne Cheikh Bara bàyyi na lekk am naan ba laatikaaf mu jóg ci yitte ju mat sëkk wax ne ab jullit la taalibeb sëñ Tuubaa la ci njaboot gi la te jàpp naa ne su ma ko ñaanee dana ma may kon nag damay dem ñaan ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa mu bàyyi grève de la faim boobu mu def lekk naan ba àndaat ak sagoom la ca des nag ginnaaw ku ne foofa ku ñuy lijjanti ga soobaa noonu ñëpp nu ànd taxaw lijjanti ko ba suñ borom génne ko foofee loolu moo nekk yoon wi te it loolu moo yitte ji bi muy dem itam laaj na ci docteur yi grève ba toll foofu ñàkk a lekk ñàkk a naan diir bu yàgg lan moo gën ci loo war a lekk wala loo war a naan ña nga xam ne ñoo spécial ci wàllu woowu tontu ko ne ko bu amee café gu tàng mu jëkk koo naan wala lu mel ni Lipton wala yeni mel loolu bu ko jëkkee def rek leneen lu mu ci mën a teg incha allah dana baax waaye li gën mooy mu jëkk bu tàng daal moo gën loolu itam ci ak yittewum la ndax bëggula def benn risque kon loolu day wane taxawaay boo xam ne am na ko café gi fii la ko defaree ci Touba def ko ci barab boo xam ne du sedd day tàng bi ñu demee bay dugg Ndakaaru sax bëggoon nañ ko suukar mu ne déedéet bu leen ko ubbi muy sedd bàyyi leen ba àgg jënd itam tàndarma ju baax ju bari ak yeneen yoo xam ne mënees na ko jëfandikoo daan ne daal li may ñaan Sëñ Tuubaa rek mooy ñaan ko mu lekk naan ndax li nekk ci bàyyi lekk ak naan ci ay risque dafa bari dafa bari te it doonut ku ñu war a bàyyi noonu mu wéy ca déedéet ak lu mën a xew rek la tax mu def ko xëy na xolama toll foofa waaye faw rek nit ñi jóg taxaw te mu ngir taxaw ko ngir loolu mu dakkal ko ndax bëgguñu lenn di ko gàllankoor wala lenn di ko jot loolu moo taxoon mu jóg ba mu demee ba àgg itam yoon moom war a jaar rek la jaar bi mu gisee ak docteur bi moom moo ko xamal ne ko Cheikh Bara de dañoo am digal ndax yéen suñuy kilifa waaye fii hôpital militaire la ñu itam dañuy liggéey ak ay kilifa maanaam dafa am kilifa yoo xam ne ñoo nu féete kaw te ñoo nu jox digal ginnaaw ñoo nu jox digal décision bi wàcc na defe naa ci bis boobu sax la wàcc wala ci démb sax mbaaru ko sori jógee ca kaw daal ñu tere kenn egsi ci noonu kon nag may ma wax ak samay kilifa daal di dugg ci biir si Abdou Samad taxaw ci biti di ko xaar ak nun ñi fekk nañ fa soxnaam si ko doon taxaw ñu def ab diir bu xaw a yàgg docteur bi génn daal di xam ne day wax dëgg yàlla laaj na ndigal ci kilifaam waaye ba tey joxuñu ko ndigal ngir si Abdou Samad mën a àgg ci biir gis ko bal mayuñ sax kenn mu gis ko ba ci soxnaam soxna si laaj nañ ko kañ la ko mujj a gis mu ne ca démbu sa day bi nu koy mujj a gis daa tàmbali nelaw te moom moo ko doon defar di ko toppatoo soxna si nee na dem na sax ba xàmmeetuma Sëñ Bara dem na ba sax xàmmeetuma su fekk ni ma ko mën a diw ca kaw wax ko daanaka du ma jàpp ne sax xàmme na ma kon loolu day wane ne état bu critique ci la toll bu xaw a doy waar maanaam toll na ci état boo xam ne bu xaw a bu doy waar la sax du wax bu xaw a doy waar ndax ko am sa soxna dem ba xàmmewu ko xam ne foofu fa nga àgg sori na si Abdou wax ko ne ko waxal ma say kilifa ne leen damaa ñëw ngir bëgg mu lekk naan
te jàpp naa ne su ma jàkkaarloo ak moom ñaan ko ci sëñ Tuubaa mi bokk dana ma may loolu lekk ak naan ngir soowe bakkanam moo ma fi tax ñëw bañ dara gàllankoor loolu rek moo fi indi waxal ma leen loolu ñu may ma gis ko jox ko mu lekk jox ko mu naan waaye taxul ñu nangul ko def na yeneen i pexe ngir jokkoo ak kilifa ya nga xam ne sax ñoo ne ca kaw a kaw mooy ministère bi ak ña nga xam ne ñoo ci wàllu woowu waaye taxul dara sotti mu yendu Dakar te suba teel lañ fi jóge ndekkiwul këram man mii sama ndekkiwu ma ko bu ñu dikkee ba ci yoon wi lanu wutal lu ñu naan ñun ñëpp ñu ñu mantaloon mu wëlbati ko dem Dakar toog yendu ba ngoon ba jant bay lang taxul lim bëgg mu man ko am mu door faa tàggutoo dellu siwaat fii ci dëkk bi kon nag mbir mi noonu la demee noonu rek la demee kon moom li mu war a def lépp def na ko bi ko sëriñ bi yebalee bu jëkk dem na gis ak ministère bi wax ko kàdduy sëriñ bi ak bëgg-bëgg ab sëriñ bi ba mu yëgee ne sëñ Baara bàyyi na lekk ak naan ba dégg na ci information yeeg rajo yi ñuy wax ne dem na ba laatikaaf nangam dal nay jóg gaaw jël ay responsabilité am taxaw fu mu war a taxaw ndox la mu war a ndox te sëñ Tuubaa dong rek ka taxoon mu jóg ak yërmande xolam ji ko ñëpp xame ak yéenam ju rafet bëggul dara lu bokk ci yoon wi di am benn gàllankoor wala benn jafe-jafe ku am aw tiis bu xasee dugg am noppam jàpp na ne rek moom balaa tëdd ci nelaw wala mu lekk ba suur wala mu naan ba màndi daa war a jóg dox ci ab jéego moom noonu la foofu la féete taalibe bi sëñ Tuubaa yi xamewul foo bokk ak ci ko aju loolu lépp xamewul ko moom sëñ Tuubaa ji rek moo ko tax a jóg weesul lool te taxawaay boobu mu defoon nag kilifa yëpp la ko defal itam ndax kilifa yëpp la war te ñoom ñëpp déggoo nañu ak moom déggoo goo xam ne saa yu ne ñokkee jéego bu mu dox rek ñoom ñëpp am nañ ci ak moom rawatina sëñ Muntaxa mii nga xam ne daf koy liggéeyloo ci fànn yu bari ci ay mbir yu wuute daanaka boyal ko ci biir yoon bi ngir mu jàppale ko ci liggéey bi ci fànn yëpp ak am sañ-sañu lépp lu mu xalaat luy jagal wala muy defar mu gaaral ko te it mësta gaaral sëñ bi dara lu dul ni sëñ bi ànd nag moom ca loola kon borom taxawaay bu yaatoo yaatu la bu ñëpp xam comme ni ko ñëpp xamee loolu nag moo doon ay yitteem ba mu demee it gàntal nañu loola ñoo xam nag lu tax ñu gàntal ko boo gisee njort yi ñaaw diggante démb ak tey lépp wax dëgg yàlla xalaat moom su noppee ñaaw noppee jëriñ boroom faw xel di rafet ak a ñaaw ndax nit koo xam ne soxnaam sa mu yilif tem koy toppatoo mësta teqali koog moom dem na ba xàmmeewu ko dem ba mënu koo gis ca waxtu woowee loolu it kenn du xam lu mu doon kon defoon naa ne ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ngànk wàllu woowu ci sama gis-gis ñoom ñoo war a ubbi boppi nit ñi ndax sëñ Baara ci njaboot gi la bokk te it kilifa la yàlla ko def mbooloom baree bari aju itam ci ginnaawam mu bokk fu ñëpp xam kon ñoom ñoo war a ubbi xeli nit ñi li nit ñi yanu ci seeni xel muy jeexi akuk jaaxle ak bopp yu tëju xaq la warteef la ci ñoom ñu taxaw leeral bu baax a baax tolluwaayu sëñ Baara ak itam lu tax nanguwuñ kenn ak ca moom ndax damaa jàpp ne bu nekkoon ca prison ba it am xaqi visite ñu war a may ñi ko war a gis ñu gis ko rawat na bi mu nekkee ci hôpital ba noppi toll ci arab bu mel noonu nit ñëw koo xam ne néewut damaa seet si ab malade ñu naan ko dañuy faj wala yëdu heure visite waaye da ne damaa fekk koo xam ne daa bàyyi lekk ak naan ba dara mën na caa xew ma fas yéene jàkkaarloog moom jox ko mu lekk jox ko mu naan kooku damaa jàpp ne ca buntu Dakar lañ ko war a nagatandoo kon ñi sàmm xaq ak yelleef ci réew mi ak ci biti réew war nañoo taxaw tem delloo si xaq yu mel noonu yi delloo si bu baax a baax xaq yu mel noonu ndax lu mën a xew ci adduna dundu doomu aadama ak wéram lañ war a jiital ci lépp lu ko yoon di toppe ak lu mu mën a doon ci adduna rek Cheikh Bara rëyut nit naarut sàngara jaayut yàmba jërut alali jàmbur amul benn crime bu mu def dafa am ay xalaatam rek yu muy gaaral loolu mooy li ñëpp jàpp wax dëgg yàlla loolu mooy li ñëpp jàpp leneen lu mu mën xew lu mu siq ak yoon ak lu mu mën a doon bakkanam nag wares naa may aw nitam xàqi soowe bakkanam ndax soowe bakkanam ak toppatoo ko ñoom la war te jàpp naa looloo war a tax ñu jël ko yóbbu ci hôpital mu génn ci kasobam ne kon ba ñu yóbbu ko hôpital di ko toppatoo ko saytu kon nag buñ gisee wala ñu dégg koo xam ne jàpp nañ ne mën na ca loola dara te amul sikk sàkk ne sëñ Samad bu jàkkaarloog sëñ Baara ñaan ko lu metti sëñ Baara lam jàpp dara ko bàyyi may ko ndax sëñ Baara taalib bu gëm sëñ Tuubaa la te yemalewul njabootu sëñ Tuubaa geeg dara loolu mooy li nga xam ne moo am kàddu yi daal ñun lañ ci bëggoon a wax lii ñuy wax nag
seere lañ ci bu wér a wér a wér ndax noo ko Sëñ Abdou Samad noo àndi fii ci Touba dem ba Ndakaaw lam doon dox ak lépp ñu ñoo ko teewee topp ci gannaawam ànd koog moom noo àndaat ba ñibbisi fii itam defe naa bi ñuy ëgsi fii ci kër gi booba jant bi sono timis jot na koo xam ne ndekkeewoo sa kër nag taal sa oto jaaruloo fenn amoo jënn yitte dem ci Ndakaaru gii dellu siwaat jant bi su kon la ko doon dox ñor na la fu mu lu fu mu xamit woona la taxawaay bu nekk def na ko waaye nag ah mu ngi noonu mu ngi noonu mu ngi noonu waaw sequt ak kenn lu dul jàmm si Abdou Samad mos ta ñaan kenn lu mu ko mayut mos ta ñaan kenn lu mu ko mayut kon nag bii mbir buñ ko gàntalee ñoom kon ñoo war a génn informer nit ñi nag xamal leen lan moo xew ndax Sëñ Baar dafa àgg ci état bu ko kenn mënatu la gisee wala lu xew même bu fekkontoon ne àgg na foofa teel ñàkk a lekk ñàkk naan teg ko te bu lekkee naan loola saafarawu nit taxaw koo xam ne xam nga bu wér ne mën na koo tax a lekk wala mën na koo tax a naan kooku it yaakaar naa defe naa man ci buntu dëkk ba lañ ko war na gatadoo mu ñëw ngir mu mën leen a jàppale ci wàllu woowu ndax lu mel noonu amu fi benn yoon du ñaar waaw Abdou Karim Wade bi mu fi defee loolu Sëñ Sidi Moxtaar moo yeble ba ndaw la ñëwee indi kaddu kilifa ga façon dafa lekk naan jamono ñooy waaw te am na nit ñoo xam ne buñ sigi ñëw ci mbir mën nañoo dem ba àgg ba dépassé fa ñu foogoon ne fa la mbir nga yem te lu ne mën na caa am lu ne mën na caa xew ñaanuñ ko yàlla nag noo ngi ñaanal yàlla suñ baara suñ borom sàmm ko te téel ko bakkanam ak ko xam te dimbali ko ba delloo si war ko ci njabootam mu continuer ay liggéeyam ak activité ndax nit ku am njariñ la ku ko amal doomu aadama yi la ndax diggante saafara ay ràgg ak dimbali aw nit ci seen yittey bopp ak seeni dépasse ak seeni nangam loolu dafa doy sëkk ab liggéey mu boole ci yor dara di jàngale alquran di wax nag ay xalaatam ci réew mi rek loolu mooy li nga xam ne moom kàddu yi lañ ci bëgg a yëkkati noo ngi ñaanal Sëñ Abdou Samad suñu borom gën koo taxaw gën koo sàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa ba mu gën a mën a liggéeyal sëriñ bi taxawaaye ñëpp ñu ngi koy rafetlu ñëpp a ngi koy sant ñëpp a ngi koy kañ itam ci taxawaayam lii nag du ko découragé mukk da koy dolli rek yitte ndax la ko tax a jóg moom muy Sëriñ Tuubaa loola moom amut ci kaw suuf si lenn lu ko mën a wëlbati ba yitteem du doon Sëñ Tuubaa moom ba faw yitteem Sëñ Tuubaa dong la doon amut lenn xamut lenn geesuut lenn benn bëgg laa muy Sëñ Tuubaa képp ko tax a jóg lii daal mooy kàddu yi ci bëgg a yëkkati muy kàddu seer ñu itam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu